képp ko am soxla su la jaaxal bi yeboo nga profito suba jàkkaarloog yàlla ñaan ko sa soxla soosu ndax yàlla mën na koo faj suba ndax suba bis bu barkeel la fii ci Sénégal suba ak jàmm ci talaata ji fukki fan ak ñett ci weeru août 2024 presse bu Sénégal nee na duñu faste xànc ak morom ma maanaam dañuy banque seeni yoxo duñu tas xabaar moo xam xabaar bu ñuy bind la wala bu ñuy wane la wala bu ñuy wax la ñu koy dégg ci rajo te presse bu Sénégal la ëpp ci ñoom bu ñu banqué seeni yoxo ne duñu tas xabaar jàppal ni bis boobu moom mooy duñu sosal kenn duñu jaxase kenn duñu ruube sénégalais yi waaye duñu yàq deru kenn ndax kat presse bu Sénégal daanaka loolu képp la ba tax na daal la ñuy naqarlu nee nañ son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf leen a xoj tëj seeni compte waaye it déggoo yi amoon ci yenn ci société yi bànqaasoo ci nguur gi ñu tëj yooyu la robinet yooyu la ñuy naqarlu. sans presse mooy am. journée sans presse xeeb nañ loolu duñ ko laal. waaw yow nim nga. ñun duñ laal journée sans presse ñun mois sans presse kay wala année. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dajee na ak président bu Rwanda Paul Kagame gannaaw ba nga xamee ni cérémonie d'investiture bi doon nañ ko def démb ci dimanche ji fukki fan ak benn ci weeru août 2024 gannaaw ba daal kii di président bu Rwanda dajee na ak président Ousmane Sonko wala premier ministre Seydina Ousmane Sonko ñu waxtaan lu yaatu ci li nga xam ni moom moo dox ci diggante ñaari dëkk yi di Sénégal ak Rwanda ci ay relation moo xam lu jëm ci wàllu jënd ak jaay la ak leneen la ci aju loolu lépp daal ci fàttali rek xam le ne kii di Seydina Ousmane premier ministre dafa demoon ci réewum Rwanda ngir fekkee dajeb cérémonie d'investiture bu président Paul Kagame te son excellence yebal ko foofa gannaaw ba nag ca la ca profito ñoom ñaar ñu dajee waxtaane diggante ñaari dëkk yi ku soxla ay information yu wóor te dëggu subaak jàmm bi boo dem wal fajri moo xam rajo wala télé wala ca journal ba li nga xam ne moom la patron de presse yi woote daal suba ci talaata ji fukki fan ak ñett ci weeru août 2024 mooy journée sans presse te mu neex sénégalais yi lool te ñaan ñu yokk ko nag bëgg dañu yokk ko ba mat weer wal fajiri daal nee na ñoom keccat leen ci bokkuñu ci ndax ñoom segam nee nañu informé daal warteef la ci bépp journaliste groupe de presse te ñoom gannaaw ba ñu waxtaanee daal ci seen biir gis nañ ni gisuñu fii lu fi ñor bañ war koo macc état bii di ñëw daal gisaguñ lu ñu war a xeex ak moom ak lu ñu war a xët-xëteek moom ba tax na suba daal nañ ko daan defee ci seeni émission ca télé ak rajo ak ca journal ba ñu war a génnee danañ ko def insha allahu taala ay waay presse bi na mat weer fenelo Mame Birame billaay Mame Birame mooy xam naa gars yi danañ la mere billaay gars yi danañ la mere Mame Birame nee na patron de presse yi su ngeen mënee da ngeen di jël vacances maanaam bu leen tëj benn fan bu leen tëj ñaar waaye vacances ngeen di jël benn yoon ngeen non seet lii ñaaw na xam nga nag man ñan laa ci gën a yërëm mooy les jeunes reporters ak journalistes yi nga xam ni seen yoon newu ci ñuy jéem a jaay ay waaba jiiba ne dañuy jàppale patron de presse yi gis nga lii du seen combat lii c'est des combats de patron de presse yi seenu njublang ak seenu jubadi ak seenu sàcc gu metti gu ñu nekkee moo tax li leen dal leen mais est-ce que yéen du ngeen questionner lan moo tax mais nguur gi ñëw benn yoon rek daanaka 4 mois ñoom ñu commencé subir conséquences yi wala métti yi du ngeen questionner loolu. premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi tey jii ma nga woon Mali gannaaw ba mu jugee Rwanda tey jii ci altine ji fukki fan ak ñaar ci weeru août 2024 Seydina Ousmane Sonko mu sell mi jaar na Bamako gisee premier ministre réew ma waaye it gisee ki nga xam ne moom mooy président de la république di Assimi Goïta gannaaw waxtaanu ñaari jëwriñ yooyu muy premier ministre bu Mali ak Seydina Ousmane waaye it Seydina Ousmane ak président de la république bu Mali moom Seydina Ousmane gannaaw ba génn na jàkkaarloog taskatu xibaar yi wax ni daal diggante Sénégal ak Mali ay ñaari doomi ndey lañ dara xajut seen diggante
te képp ku nara ji ku yaakaar ne nar ngaa jaaree ci Sénégal ngir déstabiliser Mali yaa ngi nax sa bopp. te lam daan bañ démb moom lay bañ tey, lam bëggoon démb ba mu nekkee opposition tey ji moom lay bëgg. amul lenn lu ca changé. ah sëñ Xaadim wax nga dëgg de. waaw Xaadim wax nga dëgg de. waaw suba moom war nañoo xam dog yi ñu war a def comme que bisub ñaan la. waaw suba ci talaata ji daal dog yi ñu war a def war nañoo xam heure bi ñu koy def tamit. heure bi mooy heure yi ñuy def journal, heure yi ñu daan def journal ak di def xibaar rek. da ko tàmbalee 8h ci suba jàpp 1h ba 14h jàpp it 17h ak 18h jàpp it 8h ci guddi jàpp 21h. heure boobu daal képp koo xamee ni mën nga ko na nga def dog yi. waaw na nga tàmbalee juróom-ñaari Sonko Seydina Ousmane Sonko juróom-ñaar teg ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom itam juróom-ñaar mbaa fukk ak ñaar. boo baree nga tëjee ko Pastef les patriotes. waaw ba pare boo defee loolu boo ko tëjee ba pare nga ñaan yàlla nañu yàlla musal ci ayu journaliste Sénégal yàlla nañu yàlla musal seeni sos ak seeni ruube ci barke bis